asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu weesu di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te nangul ñu suñuy jëf te bu ko nangoo yàlla na ko def muy suñu fajug aajo àddina ak alaaxira. suñu waxtaan ak yéen tey waxtaanu ñaax suñu bopp ñaaxaat leen yéen ñi nga xam ni yéen a yeewoo ci réewum Sénégal ak feneen foo xam ni fii wolof a nga fa dégg waxi wolof suñu wax ji mën a àgg fa moom. di leen ñaax ci ngeen gën a góorgóorlu ci xam seen diine te xam lu ko def ci seen yitte ngir jamono toll na foo xam ni fii bukki yi laloo derub bëy dañoo bari, bukki yi làmboo yi laxasoo deri bëy dañoo bari ci diine ji nga xam ni seen yitte yépp mooy réer nañu, sànku nañu, faaw ñu wut ku leen wéttali ca réer ga ak sànkute ga. ngeen góorgóorlu nag ci kon di xam jéem a xam seen diine, waaye su ngeen ko xamul nag ca ba ngeen ko waree xam ngeen am yitte ju àgg ba ci dem di laaji ña xam, ndax ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. lu yomb la te yitte ji ngeen am ci xam leneen lu seen soxla nekk ju ngeen defee lu ni toll wala genn wàll nga xam seen diine. ndax kat yi nga xam ni moom la ñuy wax ci réseaux sociaux yi di ko wax ci plateau télévision yi ngeen koy dégg te mu mën a jaxase seenum xel, su ngeen bayli ko ba nit féréw li leen def loo leen lu nga xam ne lii safaanoona ak li alquran jàngale ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñoom ña leen ko defloo di daañ ci am part de responsabilité. waaye yéen ñi jéemut a xam seen diine ba tàbbi ci ak njuumte bu leen ragal ne, bu leen yaakaar ne da ngeen di taxaw ci kanam suñu borom rek di laaj yéen ñun xamuñu woon wala diwa ñu réeraloon. déedéet, loola day yomb ba mu ëpp. kon bu ko defee nag kon suñu waxtaan mi ngi jëm ci émission boo xam ni ña nga fa doon laaj lan mooy njaaloo ci sharia. kañu ko laaj miin ngeen ko, mu tontu ni ñaar ñu sëyul suñu bokkee lal sëy nañu. maanaam la mu jublu ci sëy nañu bu mooy sharia daganal na seen diggante. mu indi baat boo xam ni ko tubaab waxee consentement mutuel, mooy ñaar ñi ko seq nañu juboo. nañ juboo ñoom ñaar ñi ko seq, ñaar ñiy bokk lal bi donte duñu ay jëkkër ak jabar. kay laaj na ko ne ko waaw, wax jooju nga wax ne ñaar ñu sëyul suñu bokkee lal sëy nañu, ci ban mazhab, maanaam ci man ngir la bokk. mu tegal ko ca ne ko Malik ibn Anas. waaw Malik de moom indib deram ci géew bu mel noonu yomb na, waaye yaakaar naa ni ku gëmul Buxaari ak Muslim doo gëm Malik wala ngay gëm Shafi'iya wala Ahmad wala Abu Hanifa radiyallahu taala anhum ajmain. doo leen gëm, mënta nekk. ndax nag mbokk yi, ngëm ci xol lay nekk, waaye ay jëf ak i wax ñoo koy firndeel. nit kenn du ko jugé ci lu nekk ci xolam ak lu nekk ci xalaatam ak lu nekk ci loolu lépp sunu yoon nekku ca. li ñuy àtte nit ñun mooy li muy wax ak li muy def.
li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne umirtu an ahkuma bi zahiri wallahu yatawalla al sarair wala min inni lam umar an unaqiba an qulubi nnaas mu ni man dañ maa atteloo dañ maa sant may atte nit ñi ci seeni jëf ak seeni feeñal li ñu jëf mu feeñ wala ñu wax ko mu ne man dañ ma santul sax may dem di jéem a xool lu nekk ci xolu nit ña kon nit ki li muy wax ci ngay jàppe kan la li muy def ci ngay jàppe kan la mu wax ne le consentement mutuel est un pilier du mariage mu ne ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante yi seenug bëggante ñoom ñaar maanaam seenug juboo ci sëy ba ku jigéen ki ñu laaj ko ndax bëgg nga diw mu ne waaw ku jigéen ki ku góor ki waxaalewu ma ko ndax mooy wut si nee na ñoom ñaar dañuy juboo ca sëy ba loolu dëgg la ci ponk yi mën nañ ko cee boole ndax nag mayee ñaar ñu bëggantewul moom wala yaasu billah àddina bu tukki la noonu mu ko waxee mbokk mi keneen ki jàkkaarloog ñoom nee na dégg naa ci xadis noonu la demee yonent bi ba nga xamee ne ndax jigéen ñëw na jàmbat ko maye guñ ko maye force yonent bi da koo tànnloo loolu wér na waaye consentement mutuel maanaam juboo googu soo ko boolee ci charte yi muy ñeent kon ndax yonent bi ñett la wax booba dafa jàpp ne rek jiitu na wéy na ndax bu ñu demee bay ñaanante bay indi can ba waay jur ya di ca wax mooy xanaa ñaar ñay bëggante moom fexe nañu ba xam luy seen yëg-yëg ci ànd bañ leen bëgg a boole waaye yëg-yëg boobu ñett a ngi ci wetam yoo xam ne ñoo ko ëpp doole ndax ñoom la yonent bi tudd alayhi salaatu wassalaam muy way jur yi kilifa ak seede ak can léegi kilifa teewul seede teewul can teewul nga ne ñoom ñaar bu ñu juboo dugg ci dëq mën na am nañu la ñu bëgg am nañu sëy waa ji sax laaj na ko ne ko man mii bu ma àndoon ak gune gu jigéen dugg ci bërëb ñu def nangam doom sosoo ca ndax doom jooju day doon doomu yoon am na ci kii jigéen ñi ku toog maa ngi koy dégg mu naan ko apparemment du su consentement amee du doomu njaaloo moom mi nga xam ne moo fa nekk mufti kay wax na maam ñuy laaj muy tontu ne ko merci ci suuf kon mooy dëggal na ni bu juboo amee xale ba bu juddoo du jaww mbaa njaaloo kon nag léegi yéen mbokk yi lan mooy doomu njaaloo ci lislaam kon lan mooy doomu njaaloo ci lislaam laaj na yaakaar naa ne nag dana ci tontu ndax wax jii ma wax danay faral di déglu samay wax déglu woon na ko fi ba mu jaral ko mu may tontu yónnee ma ay audio loolu lépp amatul sens ca ginnaaw la féete ala kulli xaalin ma ne sul noppi ci lu mel nii ay nit di ko dégg su ëllëgee suñu borom laaj ñu ne ñu waaw diw ak diw de ba ñu déggee diw wax nangam dañu ko daal di jëfe yow loo leen wax ñoom ba tax ñoom ñu jëfe ko wala ñu ñàkk koo jëfe képp ku dégg kàddu gii te àdduwuloo ci lii ma ci wax nii su ëllëgee am nga paxta sa digganteeg sa borom responsabilité bu ñu juboo ñoom ñaar dem hôtel wala auberge ba wala ñu dugg fu leen mën a neex nee na ñu nekkal ko ca ba doom juddu du doomu njaaloo parce que ñoom ñaar juboo nañ ca ñii ban société la ñu bëgg a tabax ban société la ñu bëgg a tabax mu naan apparemment vous ne connaissez même pas le sens et la portée des mots apparemment mooy lan apparemment mooy lan xamuloo sax sensu mot bi thèse boobu maanaam ñaar ñu sëyul bu ñu duggee ci néeg juboo su ca bu leen neexee ñu def la ñu def tuddul njaaloo bu ca doom juddoo du doomu njaaloo wax jooju ku ko wax njaalookat nga bu bëgg a dalal sam xel njaalookat bu bëgg a dalal xelam parce que loolu ku ko gëm mooy def nga ko wala boo ko deful it bu condition yi daje woon nga def ko ku gëm loolu rek mës nga koo def wala bu condition yi daje woon nga def ko kon njaalookat nga et puis tu veux te donner bonne conscience
wala def nga ko ba noppi bëgg nag noo ko rafetale ci bëtu ña nga ko seqaloon, ala kulli xaalin loolu am nga ci plein droit, sa dund la, sa digganteeg sa borom, waaye du tax nag ñoom sharia di ko nangu. yéen ñi koy dégg te di ko déglu nag, takk bi ma leen ciy jox jafewul. waxoon naa ko ci ginnaaw, maye na fi ay doomam, xaw ma moom de nu mu takki ay jabaram, yaakaar naa ni dafa dem ci ay mbokki jabaram ñu may ko, yaakaar naa loolu, am naa ci yaakaar, maa ngi ciy rafet njortit. donte nag mën naa gëmit ni laata mu leen di takk def na la ko neex, parce que gëm na consentement mutuel. ndax ku gëm consentement mutuel moom doo xaar ñu lay may pour nga def ca la la neex. ala kulli xaalin li may rafet njort daal mooy dañ ko toog ci jotaay way juree waxtaan, ñu indi can, seede yi seede ñu may ko, loolu laa yaakaar. kon bu leen bëggee def loole leen mooy mi ngi leen di sànq. su leen bëggee def loolu leneen, ay doomam maye nañ ko, ngeen gis na mu mayee ay doomam, mënoon na leen ni yéen day samay doom yu jigéen, su ngeen demee ba gis góor gu leen bëgg, su ngeen jubóog góor ga jarul ngeen di ñëw di ma ko wax, dem leen fu ngeen neex ngeen dem, def leen ngi la leen neex, doom ya cay juddoo doom yi yoon lay doon, dem leen waxtaan. su ngeen juboo ku góor ki neex la nga neex ko rek, mën ngeen a dem nekkal ko ci. est-ce que loolu la wax ay doomam? est-ce que loolu la wax ay doomam? kon yéen jéem leen a def tuuti ay nit nag. yaakaar naa ne waxul loolu ay doomam, moom it ñaanewul noonu jabar, yaakaar naa ne xanaa rek bu meloo noonu it ñi mu koy ñaan ñoom xanaa di ay nit, di ay jullit itam. kon bokk yi, xalaas kenn du noppi moos ci réew mi, duñ la may foo dalloo, duñ la may sax foo jaamoo yàlla, waaye nag ñu jàppe ko am nattu rek. kon wala ga ngay muñ, bu lay nattu dalee danga koy muñ loo suñu boroom. ndax nag bés boo xëyee suba dégg, gis, fekke loo xam ni lii soo ca noppee boo taxawee ci kanam suñu boroom mu ne la taxawal bala ngaa jéggi. ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.